dal leen nag jàmm ci sama chaîne YouTube bi ci vidéo bi nag dama leen bëggoon woon nan la ñuy def ba transformer seen téléphone Android boo xam ne utiliser leen ko comme benn caméra de surveillance. Voilà, mën ngeen koo def ci lu yomb. Léegi pour ngeen def ko nag da ngeen di ñëw télécharger benn application ci Play Store, benn application Droid Cam, Droid comme ça, Cam, voilà ñu taaxirlu tuuti mi ngi noonu ci kaw ma jëm parce que man nag télécharger naa ko pare fekkee télécharger ko nag mën ngeen def vidéo bi pause ngeen dem télécharger ko léegi ñu ubbi application bi. Voilà, léegi avant ñu commencer configuration bi il faut ngeen noter que ne système bi dafay dox que par exemple fekkee da ngeen a connecté ci même réseau bi. Fekkee nag connecté woo leen ci même réseau bi du dox. Xam nga lan mooy connecté ci même réseau comme ça wifi bi comme ça tey seen kër ngeen am benn wifi foofu foofu téléphone bi nga xam ne moom nga bëgg a surveiller mooy bi nga bëgg a def mooy ancien Android bi nga yor foofu nga connecté ko ci même ci wifi bi nga xam ne moom moo nekk ci kër gi ba pare ci sa téléphone bi wala sa ordinateur bi connecté tamit ci même wifi bi que téléphone bi yaakaar naa comprendre nga comme ça tey nga am benn ancien téléphone boobu da nga koy connecté ci wifi bi seen wifi kër ba pare sa téléphone bi nga war a utiliser wala sa ordinateur bi tamit da nga ko war a connecté ci réseau wifi bi nekk ci kër gi. Voilà, loolu mooy connecté sur le même réseau. Voilà, léegi nag su connecté sur le même réseau rek léegi nag dina mën a am accès ci caméra de surveillance bi voilà mais fekkee bokkoo leen kii bi nag du dox. Voilà, léegi nag ñu commencé configuration bi. Léegi dañuy créer benn utilisateur voilà comme ça nga xam ne ku jógee fee rek voilà du mën a connecté ci réseau bi voilà du mën a connecté ci caméra de surveillance autant pour moi voilà. Léegi dañuy dem ci paramètres voilà léegi ma 3 points yi nga dem paramètres voilà léegi ensuite nga def webcam réseau léegi voilà léegi fii nii nga def nom d'utilisateur. Voilà, léegi fii nga joxe benn nom d'utilisateur par exemple ma joxe sama tur Ousmane léegi ma def OK. Léegi mot de passe nga joxe benn mot de passe bu simple excusez-moi R2OT voilà ñu def OK. Et là léegi ñu dem ci ordinateur bi pour ñu tàppee adresse bi ñoo leen wax ni 192.168.1.6.2.47 léegi lii bi il faut ngeen téewe ko voilà léegi ñu dem ci ordinateur bi. Léegi nag instant maa ngi sama ordinateur nii léegi fii dañuy ubbi benn navigateur boo leen am rek baax na voilà parce que man maa ngi am ñetti navigateur Microsoft Google mais man Microsoft lay utiliser. Léegi nag adresse bi ma leen wonoon léegi mooy 192 boobu foofu loolu fii nga koy tapé 192.1.6.2.47 léegi ñu def valider voilà adresse bi ngi noonu léegi entrée rek ngeen di bës léegi soo leen bësee adresse bi rek après da leen laaj voilà léegi 192.168.1.6 dama koy zoom pour ngeen gën a gis adresse bi fi mu ko def léegi après ngeen def entrée voilà léegi xaaral ma dézoom léegi fii nag da lay laaj nom d'utilisateur ak mot de passe voilà sànq ñu ngi defoon Ousmane UTHMAN voilà UTHMAN léegi mot de passe R2OT voilà léegi fii ma def connecté voilà gis ngeen léegi su boobaa ngeen di gis ne mi ngi nii instant yi caméra bi mi ngi dox voilà gis nga mën nga changer kii bi voilà bii nag application bi dafa am version pro voilà mën ngeen ko jënd pour avoir image bu gën a leer mais version gratuite bi moom image bi ne lay mel mais fekkee nekkul lu kii mën ngeen ko bàyyi nii bii sawa waaw mais juste que ne mën ngeen ko voilà mais bii mën ngeen ko utiliser pour surveiller seeni doom et tout ça vraiment fekkee dañuy nelaw ci beneen kii bi wala fekkee vraiment da ngeen a bëgg di ko surveiller fekkee day jàng wala tout ça mën ngeen ko fa teg wala tamit fekkee yéen daal yéenay xool fi ni ngeen ko bëgg a utiliser daal waaw comme caméra surveillance la rek waaw vraiment lu yomb la. Léegi boobu pour taille la
léegi bii pour xool batterie téléphone bi ci ban état la tollu gis nga bii téléphone bi mi ngi wane ne mi ngi 72%. voilà mën ngeen ko xoolee fii pour su bëggee bañee demee bay waaj a décharger wu rek ngeen dem charger ko. voilà léegi bii nag pour zoomer la wala pour dézoomer, parce que mën nga am nga possibilité tamit di zoomer pour nga gën a gis li ngay wër, wala nga dézoomer ko wala pour éloigner du sujet. léegi bii nag pour allumer lampe bi la, gis nga torche bi directement lay tàkk. voilà mooy flash bi quoi, gis nga flash bi lay tàkk directement. léegi fekkee affaire bi image yi leerul, fekk mi ngi bouger trop, mën nga bës ci focus automatique nga xam ne day fexe ba gën a leeral quoi, da koy leeral daal le plus vite possible, comment dire, le plus net possible la koy def quoi pour mu gën a leer. léegi bii nag pour nga enregistrer image la. voilà vidéo bi nag ñu ngi koy yemale fii. fekkee vidéo bi neex na la, ñu ngi lay ñaan nga partager ak sa gars yi te tamit bu leen fàtte di abonné. jaa ngeen jëf.